abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su ne ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew. li gën a fës ci xëtu njëkku yéenekaay yi nga xam ne kon moom lañ tànnal suñu mbokk internet dañ koy tàmbaleeg yéenekaay bi nga xam ne nag moom mooy l'éveil ñoom nag dañoo fësal seen xët bu njëkk ñu ne nag li nga xam ne nag moom mooy ay institution financière dañoo fas yéene nag génne lu toll ci 1000 milliards de francs CFA ngir nag développer li ñu naan les PME et les PMI wax nañ it ci li nga xam ne moom mooy mbirum Amadou Ba bokk na sax ci point yi nga xam ne war nañ ko waxtaanee. bésub tey jii moom nag ak li nga xam ne moom mooy riposte ba nga xam ne ay ñooñam def nañ ko démb ci ab conférence de presse boo xam ne kon amal nañ ko xam nga nag moom Amadou Ba dañ ko tudd ci ay mbir daal naan dañuy bëgg ñu relever immunité parlementaire ak li ni mel. loolu nag tax ba kon ay ñooñam jóg nañ amal ab riposte soxna Fatima. ñu daal di ñëw ci le quotidien. yéenekaay yi ñoom dañoo fësal seen xët bu njëkk indemnisation muy nag ndàmpaay yi nga xam ne dañ koo war a jox ñi nga xam ne nag ñoom ñooy ay victimes ci nag manifestation yi nga xam ne amoon na fi yàqu yu bëri amoon ci am ñu ca faatu ñu yóbbu leen fi nga xam ne moom mooy kaso. ñu ne nag le quotidien nee na en tout cas ñi nga xam ne nag ñoom ñooy ñi yàqule te sax mu mel ni dañ leen fàtte ñu mel ni borom station yeeg yooyu. ñoom nag soxna Fatima ñu ngi wax seenu ba ñaxtu ñëwaat nañu ci nga xam ne mooy commercialisation bu arachide gannaaw bi ñu génnee ci campagne arachidière bi ñu ne nag ñi nga xam ne sax ñooy paysans yi benn mauvaise récolte lañ def maanaam daal soxna Fatima ñu ne seen mbéy ma baaxul. ñu daal di jàll ci beneen yéenekaay. 2 minutes l'essentiel dañoo fësal seen xët bu njëkk li nga xam ne nag mooy audit bi nga xam ne état bi mu ngi koy amal. soxna Fatima ñu nag wax ci li nga xam ne ñu ne état fi mu nekk nii mu ngi daal wër di luñ bët lu toll ci 450 milliards. yoo xam ne nag dañ koo jagleel emploi des jeunes muy xëyug ndaw ñi fësalaat nañ it ki nga xam ne moom mooy Cheikh Anta Diop nag yaakaar naa ku ne xam na ko mooy savant bu mag boobu nga xam ne moom moo bouleversé histoire. gannaaw bi mu amalee li nga xam ne moom mooy les civilisations nègres sont antérieures à toutes les autres civilisations moom Cheikh Anta Diop di égyptologue bu mag boobu 39 ans depuis bi mu dëddoo àdduna ak léegi ñi koy waajal fête ci 7 février bi soxna Fatima. ñu daal di ñëw ci Sud Quotidien. ñoom dañoo fësal seen xët bu njëkk li nga xam ne nag moom mooy mbirum levée d'immunité parlementaire boobu ñuy romandaat. am déet si mbirum Amadou Ba ak nag la nouvelle responsabilité di formation politique am. ak nag taxawaay bu biñ def démb amal li nga xam ne moom mooy ab conférence de presse ngir nag indi seen contre attaque. ñu daal di ñëw ci l'évidence. quotidien ñoom dañoo fësal seen xët bu njëkk ki nga xam ne mooy Mohamed Moustapha Diagne di coordonnateur national bu coalition bi nga xam ne kon moom mooy coalition Dionne président woon ñoom nga xam ne kon dafa bëggoon en tout cas bokk te mu dëddu àdduna ki nga xam ne mooy Mohamed Diagne léegi mooy jiite boobule coalition moom nag nee na fi mu nekk ni sax Sénégal amul problème mu système wante problème mu mentalité nee na la ñu am kon mentalité yi la ñu war a xoolaat ana naka lañ koy defaraate soxna Fatima wante it mbirum Farba Ngom ak nag fëre nga xam ne moom mooy Oréfondé ñoom nag ñu ngi manifester li nga xam ne ñoom ñooy seenu en tout cas taxawaay seen jàppale jëmale ci seen ñooñ boobu di Farba Ngom wante it Donald Trump mi nga xam ne nag mu ngi menacé expulsé kon ay sénégalais yoo xam ne dañ leen tëjoon kaso fële ca Salvador. ñu ñëw ci l'Observateur. ñoom dañoo fësal seen xët bu njëkk li nga xamee ne nag moom mooy ba léegi mbirum Farba Ngom ñu ne nag fi mu nekk nii député maire Agnam bi sax boo moytuwul ñu ngi xaarandi ab convocation maanaam convocation. fi nga xam ne nag moom mooy kon. peut-être ci yoon gannaaw bi nga xam ne def nañ lépp nag ba mu desoon loolu fi mu nekk nii boo mayul dinañ ko convoqué ci yoon ndax gannaaw yëkkati nañ mbirum li nga xam ne mooy malaanu kiiraayam di immunité parlementaire ci mbir moom nga xam ne nag kon ñu ngi ko koy jiiñ ci mbirum luubal jëm ci ay milliards yu bëree bëri soxna Fatima. ñu yegg ci kaw tribune. yéenekaay ñoom nag dañoo fësal seen xët bu njëkk nee nañ l'économie à l'agonie ñu ne nag koomuk Sénégal soxna Fatima dafa nërmeelu ñi nga xam ne nag ñooy tribune ñoo xamle li ni mel wante it fësalaat nañ li nga xam ne nag moom mooy projet bi nga xam ne kon mooy projet ndoxu eau potable boobu nga xam ne Ousmane Sonko def na lancement phase 2 bi fële ca Louga. ñu ne daa nekk projet boo xam ne ñu ngi ko concevoir financé ko avant sax Bassirou Diomaye Diakhar Faye di accéder li nga xam ne moom mooy au pouvoir kon daal nekk na projet boo xam ne soxna Fatima mën nañ jàpp ne régime bi nga xam ne moo fi jóge kon ñoom ñoo ko taxawoon ñii dañ kaa inauguré soxna Fatima.
mu nekk lu am solo ñu ñëw ci les échos. yéen kay ñoom nag dañoo fasal seen xët bu njëkk li nga xam ne moom mooy surpopulation carcérale fii ci Sénégal. ñu ne nag Dakar ak Kédougou ak Saint-Louis hyper bondé maanaam daal boo demee seeni kaso dafa fees dell. ci li nga xam ne nag moom mooy ay détenus soxna Fatima te yenn saa sax ñu fay nekkee ci ay conditions yoo xam ne yu jafe lay doon. ci kaso yi Sénégal ñuy nag en tout cas wax ne li nga xam ne moom mooy ay. saafara war na caa am wante it nouvelle responsabilité ak nag génn ba ñu génn démb taxaw temm fas yéene nag kon en tout cas indil seen jàppale ki nga xam ne mooy seen leader di Amadou Ba. ñu ñëw ci enquête. moom daa fësal ci xëtam bu njëkk candidature Amadou Hott ci li nga xam ne nag moom mooy Banque africaine de développement gannaaw bi nga xamee ne jiite na sax vice président ba. moom Amadou Hott mi fi nekkoon ministre de l'économie si jamonoy Macky Sall. kon nag xam nga fi nekk nii mooy candidat wu Sénégal ci li nga xam ne nag moom mooy présidence su Banque africaine de développement boobu ñu ne nag fi mu nekk nii candidature am daal dina tax ba ñu xool ana Sénégal ban. taxawaay ana ban dayoo la am ci li nga xam ne mooy wàllu diplomatie kon nag xam nga nag loolu bu weesoo sa parcours ak loolu yëpp li ngay peser diplomatiquement ci li nga xam ne moom mooy en tout cas sphère africaine bi. ak même ak international sax kon da caa war a feeñ fi mu nekk nii nag kon nee nañ daal candidature Amadou Hott mu jàllam déet li nga xam ne mooy taxawaay Sénégal ci wàllum diplomatie dina am rôle bu majeur boo xam ne dina ko fa jouer soxna Fatima. mu nekk la am solo ñu daal di yéeg ci kaw Walf Quotidien. ñoom dañoo fasal seen xët bu njëkk li nga xam ne nag mooy fi mu nekk nii daal dafa mel ni dañoo nemmeeku ne ay activistes yu Sénégal soxna Fatima. dañoo xaw a dal ak daal ni ñu leen doon nemmeeku ak ni ñu doon kii fi mu nekk nii daal dañoo mel ni ñu xaw a sonn. ñoo xam ne sax dañoo tekkaaral ñu ne nag tekkaaral boobu nag tax na ba lii di Pastef dafa nekk en roue libre maanaam daal Pastef mu ngi doxal comme ni mu ko neexee. soxna Fatima ki nga xam ne moom mooy Assane Samba sax di analyste politique mu ne nag fi mu nekk nii sax booy xool opposition bi nga xam ne mooy vraie opposition face à pouvoir Bassirou Diomaye Faye moom mooy la demande sociale maanaam jafe-jafe yi nga xam ne fi mu nekk nii kon ñu bëri ci ay Sénégalais ñu ngi koy jànkonteel nee na loolu nag booy xool sax moom mooy le vrai opposant bu pouvoir kii di Bassirou Diomaye Faye ak nag njiital joriñam di ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko soxna Fatima. alors waaw yaakaar naa sax kon foofu lañ koy daanelee sax ci li nga xam ne kon moom mooy Walf Quotidien li nga xam ne kon moom mooy en tout cas liñ indi woon ci li gën a fës ci xëtu njëriñ kay ba sub tey soxna Fatima. en tout cas mu nekk lu am solo donc gis ngeen ko lii moo gënoon fës li nga xamante ni moom moo nekk ci bopp yéenekaay yi. abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su ne ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew.